comme ni xewoon ci bureau de set bii nii ñu dàq ko mu jógee fi tant que dooru ngeen door yu métti bu ñu bàyyi ay transfert électeur parce que nag victoire bi dafa war a leer on doit avoir la majorité on doit avoir au minimum 70% fii ci Jolof te bu ñu nekkee di wër département bi li ñu gis wane na ko dafa am yeneen mbir yu am solo ku wax Jolof wax càmm te xam ngeen ne fii léegi ay xar ak i nagu lokkanti rek ñoo fi am ndax coono dañu ñëw ñu ne ma di paas moo gën a cher ceeb léegi waaye Jolof bi ma ci jaaxal bi ma duggee ci dalal bi xar yi dañoo yooy nag yi yooy waaye nit ñi ñoo gën a yooy xar yeeg nag yi loolu nag dafa nekk lu doy waar waaye su ngeen bëggee mu jeex mooy tout leen tufe bi xam ngeen tufe bi mooy pomme de terre ak soble bi ngeen di indil à la veille des élections mooy 10 000 francs ak 100 000 francs yi ñuy jox mbootaay yi loolu investissement la suñu ko defee moo leen di permettre ñu toogaat fi juróomi at di bundaandaat te waru leen ko nangu dama ne dañu war a góorgóorlu bu ñu demee assemblée nationale dinañ doon ci table ji pour ministre de l'éducation wala de l'enseignement supérieur ñu mën a def une université di Jolof c'est pas normal nos enseignants c'est pas normal nos étudiants bu ñu amee bac suñu ay élèves bu ñu jàngee ba terminal am bac dañuy obligé di dem Bambey di dem Fatick di dem Ziguinchor di nekk ci ay coono ba ci démb étudiants yaa may interpellé parce que dañu am ay problème logement loolu nag li ko mën a saafara mooy ñu am une université di Jolof waaye mbokk yi bu ñu waxee ci jàmm gi xam ngeen ne président Macky Sall bu amoon vision danaan Jolof mooy nekk un poumon économique ci côté élevage mu ne man dama bëgg autosuffisance en lait et tous les dérivés du lait mooy lan mooy dañuy moderniser càmm gi dooleel ko def ci ay unité de transformation industrielle nga xam ne lépp lu jugee ci càmm gi dañu koy transformer fii muy génne beurre di génne fromage di génne meew parce que li ñuy jéggaani di ko indi dara baaxu si économiquement daf ñuy rey mais aussi côté santé day yàq suñu wér-gi-yaram waaye loolu boo ko defee lu mel ni Jolof nga xam ne li ñu fiy rey ci ay nag ak i xar ak i bëy ni mu toll bu ñu fi defoon benn usine de tannerie Sénégal dootul importer cuir te su boobaa dinañ mën a promouvoir waaye Jolof yàgg nañ koo jooy la revitalisation des vallées fossiles parce que le lac de Guiers doit traverser le Jolof ñi mën a bay noor ak nawet waaye ñi mën a sédentariser suñu mbokk sàmmkat yi su ko defee seen ay doom di mën a jàng ñu amaat ay jiboka ñu amaat ay Daouda Sow ñoo ngi leen di sant di leen gërëm xamaa ne yàkkam di ngeen a dégg ku sell ñi dañ koy jox kàddu gi waxtaan ak yéen mais dama bëgg ngeen tàcc na ko bu baax a baax a baax balaa ñu jël kàddu gi gën a ngeen jëf tête de liste nationale rapidement dañuy jox Thierno Ka annoncé woon nañ ko léegi mu mën wax ak yéen 2 minutes ñu continuer programme bi. Assalamu alaikum bandiraɓe goto fof mi salminima indema yettode ma min woni Thierno Ka président fedde fodde fulɓe mi salmini on oɗon daranaɓe fof ɓiɓɓe pullo goɗɗo ɗo han mi salminima minen goni fulɓe ɓe ɓe ganduɗa hande ko minen cali Benno Bokk Yakaar ko minen kaɓoto Benno Bokk Yakaar sabu Benno Bokk Yakaar kaɓen ngani dans le département de Linguère cette zone sylvopastorale ils ont choisi 4 députés sans choisir un éleveur hande bandiraɓe sehilaɓe dokkegal min kollitat on ko minen ala momin koli ha dans le département de Linguère
département de Linguère wona conseiller hay goto jiya département Linguère wona bala ko ñetta département Linguère il faut respecter toutes les ethnies il faut respecter les Wolofs respecter les Peuls respecter les Naar respecter les Sérères parce que c'est une zone sylvo-pastorale camarade bandiraɓe ayɗo ine fondi kam jiɗo ko fondiɗo ma yimɓe gottan ɗum par ce que so doole jayat walla haalis jayat bagge hoore mum minen kalis jiɗɗina e amen minen commune jibinaɗo tan minen mbaɗi heure wadde noon bandiraɓe sehilaɓe jaggiranen yeewi askan wi au soir du 31 ɓeɓe minen en ɗo on va tous les balayer ici parce que ce sont que des racistes des gens corrompus qui ne votent personne ala mono jiiɗani wadde noon bandiraɓe sehilaɓe on fotanni enen fof minen président fedde fulɓe fof ɓiɓɓe fulɓe minen deniyal Aissata Ba minen ɗum jaggiray min deniyal Ousmane Sonko minen ɗum jaggiray onon fof minen jagge hen fa au soir du 31 ɓe ɗuma en ɗo merci camarade o jarama. Merci beaucoup. Kon ñu nuyu gaa commune Thiamène Fass aussi di nuyu Idrissa Samb kon lu jox kàddu gi ki nga xam ni Macky Sall def na lépp pour bañ a jàkkaarloo ak image am nii ci bulletin de vote yi nii ci campagne bi nii mu taxaw di wax ak sénégalais yi mais yàlla booba am na beneen agenda te agenda yàlla moom rek mooy déroulé wu kon on va donner la parole à ce digne fils du pays. Vous êtes d'accord qu'il aime le Sénégal? Vous êtes d'accord qu'il aime l'Afrique? Vous êtes d'accord qu'il se sacrifie pour le bien-être des Sénégalais? Applaudissez et recevez la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko. asalaamaaleykum mbokki Daara Jolof ñu ngi leen di nuyu di leen masaw ndax defe naa ñi ëpp ci yéen depuis 14 heures yéen a ngi xaar ci naaj bi yàlla def bu ñuy dugg ci dëkk bi taw bi egsi ngeen ànd ak ñun ci taw bi loolu rëy na si ñun ñu ngeen ciy gërëm bu baax a baax a baax. di nuyu waa Daara Jolof yëpp di fi nuyu nag sama yaayu bopp ndax fii dama fee am yaay ndax bokk na ci ñi ma gën a jege ci wàllu xaritoo koo xam ne waa doomu Daara Jolof la di sama doomu ndey di Amadou Mbaye Guissé di ko nuyu di nuyu yaay aada ak bépp waa Daara Jolof di beral nuyu tamit sama rak sama xarit sama ex-collègue muy Idrissa Samb nga xam ne bu am cofeel la ci bu am personnalité la ndax mën naa seede ni amul luñ ko proposé wul ci alal wala ci ay poste pour rek mu bàyyi suñu àndandoo bi
daal di dem rejoindre mu lànk des fi mu des kon tey ma koy rendre hommage devant waa Daara Jolof yëpp di xam ne ay alliés lañu moom mi ba léegi muy suñu mag Khalifa Sall muy seen doom seen ex-maire muy le président Habib Sy suñu jigéen Maïmouna Bousso nga xam ne lu mbir mi jafe-jafe mi ngi ci biir suñu sëriñ suñu xarit suñu parti yéen ñëpp gis ngeen taxawaayam ak liggéeyam waaye dafa bokk ci ñi gën a engagé wu ci coalition Yewwi Askan Wi du ne mu daj ko ci wàllu communication waaye sama digganteeg moom dafa dépassé politique sama rakk la sama xarit la moom laa gën a sonal nag ci parti bi xam ngeen lu tax dafa neex deret li ma ko yàq loo ko mun ci wax ay reetaan na la ci tegal kon noonu la amee fulla nag noonu la amee fulla moo tax ñu ne leen yéen waa Daara Jolof dañ leen tànnal ay candidat ba ñuy dem ci élection locale dañ leen tànnal Idrissa Samb yéen ñëpp ngeen xam ni mat na candidat te ko joxoon mairie bi mu defar ko ba mu ne cocc ñu dégmal élection législative ñu tànnal leen ci candidat wu biir département bi fii Daara Jolof ñu tànnal leen El Malick Ndiaye mbokki Daara dañoo dégmal lu ama am solo élection yi am na solo de xam nga jàmbat gi bëri na tawat gi bëri na waaye yàlla teguñu dara de ñun ñoo tànnoon ab président boo xam ne matul leen ko doyee ba ñu ci jógee ñu daal di def erreur jox ko majorité assemblée nationale ñaari yoon yàlla nag jox nañu possibilité ñu reprendre suñu bopp moomaat suñu bopp reprendre suñu destin te loolu ma ngay yeggalee ko keroog février 2024 waaye am na lu ñu mën a def tey am na lu ñu mën a def dans une semaine am na lu ñu mën a def dans 9 jours maximum ndax tey la ajjuma am na lu ñu mën a def mooy delloo ci cër bu am solo boobu nga xam ne mooy assemblée nationale nga xam ne mooy xolu askan bi mooy xolu république bi mooy institution bi gën a am solo ci institution yi ndax mooy voté loi yi mooy voté budget bi waaye mooy contrôler lépp lu gouvernement bi di def est-ce que bëgg ngeen contrôler Macky Sall bëgg ngeen ko contrôler jox leen assemblée nationale bi intercoalition Yewwi Wallu ma profité ci tam di remercier di féliciter waa Wallu Sénégal nga xam ne président Abdoulaye Wade moo ne ci bopp bi ndax bi ñu commencé ba léegi seen taxawaay rafet na li ñu bëggoon ñu ngi koy am ndax kenn ku nekk ci ñun mi ngi def wàllam ci coalition bi loolu mooy solo élection bi ndax bu ñu sàgganee ba Macky Sall am ñetteelu mandat bu ñu sàgganee ba Macky Sall jël lapsus la dama ne exactement woon sax ci troisième mandat bi dama ne bu ñu sàgganee ba Macky Sall am majorité assemblée nationale xam ngeen lan la yóotu fi mu ne nii bu ñu sàgganee fii laa ko waxee waaye Sénégal yëpp a ngi may dégg bu ñu sàgganee ba Macky Sall am majorité assemblée nationale réew mi ci fitna lay dëkk xam ngeen ndax lan bu amee majorité dina am sañ-sañu wax ñu waxu ñetteelu mandat te bis bu ko waxee yéen jeunesse bi ma gis du ngeen ko nangu amul fenn ci Sénégal foo xam ni Fuuta gi ma jóge Fuuta gi ñu jóge mu ne titre foncier la waa Fuuta ñoo ne bëgguñu dégg Macky Sall wax ñetteelu mandat amul fenn fooy taxaw ci Sénégal fii Jolof feneen ak feneen amul fenn fooy taxaw ñu ne la d'accord nañu Macky Sall laaj ñetteelu mandat ci réew mi kon fitna boobu fitna googu nga xam ne mi ngi raam mën nañ ko fenkal Sénégal waaye Macky Sall nga xam ni nguur c'est pas une finalité ay nit nekkoon nañ ci président nekkatuñ ko y a une vie après la présidence de la République kon bëgg a andi fitna ci Sénégal jaarale ko ci bëgg a forcer troisième mandat moom ak conseil constitutionnel am
mën nañ koo bañ a mën nañ koo fenkal Sénégal xam ngeen fu muy jaar mooy le 31 juillet fexe leen yéen taxu leen ma wax parce que yéen ñi nekk si suufu taw bi comprendre ngeen ba pare waaye suñu waajur yi nekk ci kër ya ñoom laay waxal ñi nga xam ne comprendre guñ ñu leen di manipuler ñoom laay waxal waaye nañu fexe ba le 31 juillet Macky Sall bu mu am sax 20 députés à l'Assemblée nationale bu ñu joxee majorité écrasante ay Yewwi Askan Wi ak Wallu waxu troisième mandat jóge na fi waaye du loolu rek mooy solo bi mooy xam ngeen ni scandale yi bëri na ci réew mi scandale yi bëri na bi ci mujjee mooy inondation yi nga xam ne nañ def nañ ci 700 milliards te saa su tawee fépp taa xool leen fële dafa taa saa su tawee fépp taa 700 milliards yi fan la dugg ci Sénégal est-ce que bëgg ngeen loolu ñu càmbar ko ba mu set xam ngeen milliards dañu dem ba léegi dañuy sàggane dañuy fontoo milliards su ñu waxee milliards gis nga 1 milliard boo ko jëloon def ko ay billets 10 000 francs di nga ko lal fii ba Touba du tax mu jeex 1 milliard xaalis bu mu jeex la ne dañu naan def nañu 700 milliards ci benn bërëb su problème bu ndaw amee barki démb ñu ne def nañu ay milliards ci ay pont taw bu ndaw xam nga Dakar taw amu fa day wis rek taw bu ndaw ñu ne pont ba daanu na est-ce que bëgg ngeen loolu leer dégg ngeen fi ceewal pétrole ak gaz est-ce que bëgg ngeen xam naka la ñu def suñu pétrole ak suñu gaz bëgg ngeen ko xam ngeen man bind naa ci téere waatal naa leen ni li ma wax ci téere bi yëpp dëgg la waaye nag fi mu gën a yombee mooy tey su ngeen di joxoon majorité assemblée nationale ñu samp ne commission d'enquête parlementaire enquête yi di teglante léegi ngeen xam ni Macky Sall dafa jaay réew mi jaay ba mu jaay réew moo tax ñeen ndaw yi mënu leen am liggéey est-ce que am ngeen liggéey am liggéey yëkkati sa loxo ku fi nekk liggéey yëkkati sa loxo lii mooy le résultat de Macky Sall lii mooy liggéeyam moo tax nag ne nous trompons pas d'objectif ku leen ni affaire bi 2024 daf lañ naan affaire bi 2022 bii la te yéen waa Linguère nag yéen waa département de Linguère bu leen naatee le train de l'histoire nee nañu waa ñi day def transfert directeur kenn ku nekk koñ bi nga juddoo yaroo fa màggee fa ku fa dëkk xam nga ko ku fa dëkkul xam nga ko kon gan gu jóge fa ne ñëw voté seen bureau de vote yéen la neex def leen ay comité de vigilance yéen jeunes yi yéen a yor la clé pour que élection bi jaar yoon bu leen dem voté rek dem toog seen kër déedéet toog leen ci bureau de vote yi surveillé ku ngeen gis xam ni kii dëkkul ci koñ bi xam ni kii fële lañ ko jëlee andi ko bu duggee ci bureau de vote yi tallal leen ko ba mu talleeku dugal leen ko ci bis mu ne woon mu dem ñibbi bu leen ci am lam-laame parce que fraude loolu la ñu xam ñoom waaye nag dañoo jóge ci élection boo xam ne wax naa ko léegi Linguère li ëpp ci Sénégal ñi nga xam ne Macky Sall ñoom la privilégié la woon ci li mu dugal ci alal wan nañu gannaaw ndax jaadu na Dakar woon Macky Sall gannaaw fii Daara Jolof ngeen continuer di voter Macky Sall est-ce que loolu jaadu na kon solution bi benn la nañu waxante dëgg jàmbat gi neex na lool waaye ñun ñii lu ñu am xam-xam lu ñu am xam-xam lu ñu am yéene ci réew mi lu ñu bëgg réew mi su ngeen ñu yóbbul fa ñuy jëlee décision mënuñu leen dara dootal dañu bëgg Sénégal ni ñuy defee politique changé def politique wër sàcc xaalisu réew mi di jënd nit ñi loolu dafa war a jeex def politique campagne ba campagne jeex doo wax nit ñi lan mooy sa programme dafa war a jeex moo tax ñu ne leen ñun waa presse baa ngi fii te presse bi relevé le défi dañoo bëgg débat contradictoire dañoo bëgg ñu toog ñoom ñu toog télé yëpp taxaw rajo yëpp taxaw ñoom ñu wax lan mooy seen programme ñun ñu wax lan mooy suñu programme askan wi gis waaye nag balaa ñuy wax ñoom seen programme yi am na lu jiitu de xam ngeen lu jiitu dénk nañ leen juróomi at lan mooy seen bilan parce que balaa ngay wax programme wax bilan balaa ngay andi lu bees da ngay évaluer
assemblée nationale bii weesu ñoom ñooñu xam na lañ leen xamee woon saaga dóorante xeex trafic de faux billets drogue trafic de passeport loolu mooy bilan Benno Bokk Yaakaar waa mbokk yi man de député laa woon est-ce que nekkoon naa fa député bu baax wala déet est-ce que Ousmane Sonko nekkoon na député bu baax am déet est-ce que Déthié Fall mi nekkoon na député bu baax est-ce que Moustapha Guirassy nekkoon na député bu baax est-ce que Aïda Mbodj nekkoon na député bu baax est-ce que mun ngeen ma limal benn député Benno Bokk Yaakaar bu baax benn rek mun ngeen ma ko limal dama ne ay meeru ñu ngi xam ngeen ko ay meeru ñu ngi xam ngeen ko xamu leen ko de te pourtant mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ça veut dire que kooku amul njëriñ assemblée nationale kon suñu leen nee dénk leen ni su dee ñun ay benn la ñu woon am fa taxawaay bu Sénégal yëpp ràññee su leen ñu joxee majorité lan la ñuy def assemblée loolu mooy enjeu élection bi moo tax ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaan lenn nag foofu lay daanele dem leen jëli ngir yàlla seen carte d'électeur yi kan moo ci amul carte d'électeur kan moo ci jëlagum carte d'électeur est-ce que am na fii ah ay loxo jóg na de am na ñu jëleegum seen carte est-ce que xam ngeen ni yéen mënoon leen ñu amal njëriñ mu leen amal réew mu njëriñ dem leen jëli seen carte d'électeur bu leen ci tàyyi dem leen suba dem leen ngoon def leen siège devant les préfectures mais dem leen jël carte électeur parce que daw ci gannaaw caravane Yewwi Askan Wi lu baax la waaye dimanche soo mënul voter loolu amul njëriñ ngir yàlla dem leen jëli carte d'électeur yi parce que loolu mooy andi changement bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñu ngi daane nag ci lenn ñaar la ñuy daane rek bu njëkk bi mooy suñu rakk yi ak suñu doom yi nga xam ne am nañu bac ren ñu ngi leen di féliciter rawatina ñi nga xam ne dañoo am mention waaye nag ñi ngi ñaan parents d'élèves yi nañ leen saytu nañ leen continuer encadrer pour que ñoom ñu doon ñun ñii tey taxaw fii di wax wala ñu doon sax lu gën loolu ñi nga xam ne dem nañu deuxième tour ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàppale leen ñu mottali bac bi ñii waaj nag ñi nga xam ne yàlla nattu na jotuñoo am bac bu ñu découragé parce que nit def na bac amul defaat am moo mujjee nekk président de la république def bac amoo du dara gàcce amu ci suñu rak suñu doom yi nga xam ne ñu ngi waajal BFM bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàppale leen ñu am ñoom ñëpp réussite à 100%. waaye nag di féliciter suñu équipe nationale di féliciter suñuy joueurs gàcce ngalaama ñoom li ñu waroon def nañ ko dama ne suñu homme politique yi suñu amoon fulla bi suñu équipe nationale bi am Sénégal développé na bu yàgg kon ñu ngi leen di féliciter di leen wax ni ils sont la fierté du Sénégal et de l'Afrique di leen ñaanal tamit taxawaay bii ñu am nañ ko continuer coupe du monde parce que ñun dañoo gëm ni mën nañ jël coupe du monde bi xam nga 2002 dañoo dem coupe du monde am ñaari victoire ñetti victoire rek benn waay génn daal yor micro ne su fi yemoon sax neex loolu ñàkk ambition la ñun bëgguñu mu yem foofu on veut la coupe du monde on a des joueurs qui peuvent gagner ça ñun ñëpp ñu ngi leen di encourager leen jàppale waa Daara ñu ngi leen di sant ci accueil bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf merci beaucoup léegi nag li ñuy ñaan xam nga lan la dañuy ñaan rek ngeen xaw a taf na la rek ñu jàll bu rafet su ko defee kenn bañ a laal kenn bañ a gaañ kenn ñu delluwaat si jàmm yal na leen yàlla lafal cat yal na leen yàlla lafal cat. Adja merci beaucoup léegi nag dañuy retourné waat dem Linguère yal na yàlla laf cat jërë ngeen jëf plaisir nit yu sell yi yéen la Sénégal bëgg de yéen la Sénégal wax